kenn ku nekk fala budda insha allahu li sa wërsëg yàlla da ko teg sa loxo boo yambaree boo yaafusee boo jàmbaaree boo melee ni gaynde moo ci yam di nga ko jot. wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. ma asabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabraha inna fi dhalika allahu yashir. wallaahi nga ne ko yàlla pourquoi mu ne li kay laa taxsaw ala ma fatakum. wallaahi wallaahi. wala tafrahu bi ma ataakum de. wallaahi maanaam doo jaaxle ci li la rëcc. te it doo beew ci li nga am. da nga yëgal lépp lu xew ci biir suuf rek man yàlla programmé naa ko ci lawul mahfuus lu jiitu sax judd. wallaahi bind naa ko fa ba pare dana am falaa budd dana am. kon noppalul. jarul tiit mais seytaane daf leen di tiital seytaane daf leen di ragalloo ñàkk. seytaane daf leen di tiital ci ñàkk. sa fit dem nga taxaw sa sago léegi nag képp koo yaakaar ni mooy coupable bi rek noonu nga koy def boo xam ne da nga koy détesté da ngay bëgg rek rey ko benn yoon parce que da nga koy def noonu bu profond parce que da nga jàpp nga ni sa ñàkk sa jafe-jafe sa coono moom la ko teg te wallaahi du moom au contraire.